di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant maa ngi tudd Maguette Sarr di adjoint au maire à Thiès Est ci parti démocratique sénégalais maay secrétaire général section communale bu Thiès Est membre comité directeur maa ngi sant yàlla bu baax di massawu waa Sénégal gépp ci mbas mi nga xam ni ay weer a ngi nii mu ngi lëmbe dëkk bi nit ñi mënatuñoo jaamu yàlla liggéey bi sooxe na jokkalante bi sooxe na ci li ñu xam en tant que africain waaye yàlla nañ ko yàlla gaaw teggil Ablaye Wade ci nguuram la tombeloon mbënd mu metti am fi fekk mu nekk bitim réew ba mu wàccee aéroport daa def direct fa mbënd ma xewe xuus ci ndox mi defe naa ni ku xool image yi gis nga ni population bi mu daloon sax dañoo mujj fàtte loola di ko tàccu di ko approuver loolu mooy kilifa taxawaay la ñuy wax ci kilifa taxawaay bu mat parce que dina féexal xol dina wane ni aussi yëg nga leen loolu nag la ñu gisul ci nguur gi digaate wax lu ñu mënul wax lu ñu dul def ak lu ñu gëmul mbënn mi moom du ñoom ñoo ko sooke xam nañ ko bu baax mais ñu farlu ci am ci taxawaay ak pas-pas Macky Sall bi muy def campagne wax na ni ci ñeenti at réglé na mbënn mi ba mu féete ginnaaw ñi nga xam ne mbënn mi loroon na leen ba génn leen seeni kër ak seeni dëkkuwaay ñoom ñëpp dellusi nañu tey jii bu ñu demee bañ naan ñu ngi dégager 750 milliards di ko defar mooy vision Ablaye Wade bi ma la doon wax rek moom c'est un visionnaire bi loolu amee mu xam ne ci yàlla la bàyyi ko wut na ay pexe indi daal di créer plan Jaxaw donc ñu bare ñi mu daloon defe naa ni amoon nañu soulagement gis nañu taxawaay ba mu ci taxaw ce plan Jaxaay ba tey jii nit du ko fàtte ci Sénégal waaye kii nga xam ne aussi moo ko fi remplacé bi lii ñëwee wane na digganteem ak Ablaye Wade la différence bokkuñu du ñu boxe dans la même catégorie donc nit da ngay toppandoo sak maas te yàlla xam na ni wax dëgg yàlla suñu waxante dëgg rek Ablaye Wade jëf na wax na wane na ci loo xam ne tax nañu war koo naw tax nañu war koo bàyyi xel loolu nag wax dëgg yàlla matuwaay la tolluwaay la kilifa du fayantoo kilifa du ñooñantal ay ñi mu ëpp doole yàlla moo organisé àdduna ci noonu bu la joxee doole dalay roof yërmande yow mi ñu jiite aussi dalay roof ragal boo ragalee ba doo tooñ ki la jiite bu la yërëmee ba lu la ñooñantal defe naa jàmm am fa waaye ñooñantal maa fi nekk teg lu metti loolu gis nga li muy jur yàlla won la boppam nag te lii yëpp nag looloo ko indi non plan Orsec la tudd je pense que Orsec bi moom nañ ko waxee neneen parce que Orsec bi du ren la fi xew at yi yëpp defe naa moom la ñuy véhiculer moom la ñuy bàkkoo waaye gis nga ni ba tey jii yëf yaa ngi fi kon amuñu ci yaakaar defe naa ni li am solo mooy techniciens yi nga xam ne moom la yàlla teg ci réew mi nañ leen jox yëf yi ñu xalaat suñu xalaatee def ay proposition non au-delà de lekk am na leneen loo xam ne mu ngi dundal nit te du lekk xel mu dal fit wu toog cawarte mën a sàmm sa diine sàmm sa njaboot loolu bokk na ci dund te du lekk defe naa ni foofu aussi gouvernement bi mu ngi fay fayir il faut mu rassurer nit ñi il faut mu dalal xel yi ci li dul lekk ak naan mooy comportement yi attitude yi valeurs yi nga xam ne ñu ngi koy perte ci société bi la bokk ci dund gi la bokk il faut ñu delloo ko ci seen place lekk ak naan nag am na solo parce que maa ngi dégg médecins yi ni la première maladie c'est la faim et le peuple a faim il y a la pauvreté partout les gens souffrent ils ne mangent pas bien donc loolu aussi du ay ñaaru saay ko ceeb ba koy régler nit dina suur te du lekk ndax mbégte ak kontaante ak xel mu dal loolu nag moo fi jeex yaakaar toxu na réew mi nërmeelu na je pense que ñaankat yi war nañoo delluwaat ci kurus yi delluwaat ci jàkka yi et je m'étonne pourquoi ñu bëgg a dëdd suñu jàkka yi ni duñu julleeti parce que simplement feebar te foofu la ñu mën a daje pour ñaan yàlla
je pense que aussi foofu jar na seetaat jar na xalaataat yàlla moo ne dee leen ma ñaan kon li yàlla santaane obligation la ci jullit kon nañ koy ñaan fa ñu ko yaakaare ci bërëb ya nag nañ fay dem mën nañoo am comportement yoo xam ne takk ay masque respecter distanciation bi te di fréquenter jàkka yi julli waxtu juróom yi di julli juma loolu aussi vraiment maa ngi koy invité vraiment ñi nga xam ne ñooy njiitu. balaa maa di ko foofu dama bëgg wax ni parti politique association la ña ko bokk dañuy aspirer jiite réew mi ëllëg ñooñu dafa am lu leen war ci diggante ak waa réew mi mooy modernisation de l'opposition des partis politiques loolu nañ ci waxtaan mu am ñuy jàngal nit ñi di leen yee mooy école des partis yooyu nga daan dégg beneen bi aussi mooy financement des partis politiques loolu aussi nañ ci waxtaan cumul bi nga xam ne moo nekk ci diggante chef d'État ak chef de parti ñu waxtaane ko ñu waxtaane aussi élection parce que élection amul benn yoon bu ñu koy respecté fii ci Sénégal kañ la ma neex kañ laa ko jekk ñu bon ko caa def donc yooyu aussi je pense que jar na waxtaane caution bi nga xam ne moom la ñuy joxe pour jongante bi loolu tamit nañ ko waxtaane je pense que wut structure boo xam ne mooy saytu élection yi nekk arbitre bu neutre loolu aussi jar naa waxtaane je pense que moo ëpp solo ci li ñu war a waxtaane ñuy wax ay statut de l'opposition statut de l'opposition dama jàpp ni bu ñu ko fiy def dafa waroon fekk muy jariñ askan wi lan la jariñ askan wi lu dul ka ko yor loolu moom daf ñuy tardeel daf ñuy divertir kon nañu xalaataat parti yi nañu réfléchir nañu bàyyi xel yàlla ak yi ñuy gàddul nit ñi tar na tiis na fexe ba nit ñi gëm la wóolu la boo faloo def leneen loolu aussi lu jar a waxtaane la ki ñuy fal ëllëg lu jar a waxtaane la mu nekk nit koo xam ne ku yaakaaru la ku maandu la ku jub la loolu nag il faut askan wi laa ciy woo ñu dal te teey donc statut de l'opposition daal gisuma njariñam beneen bi mooy Abdoulaye Wade falu na doon président de la République boobu nekkul chef de l'opposition ana statut de l'opposition boobu Macky Sall mii bi muy falu loolu daa am kon mu bëgg a tardeel ñii fii je pense que nañu wax leneen mais bu fekkante ne aussi dañ cee bëgg a ñëw waxtaan ci nañ ko waxta teg ko ci dëgg Abdoulaye Wade premier parti d'opposition de l'Afrique et du Sénégal 26 ans de lutte et de combat mu indi démocratie fexe ba isoloir am fexe ba urne am fexe ba ñu mën a fal ak folli ci carte kooku taxawaayam te élection yi mu dem yépp il est soit deuxième ou premier ba tey jii lu ko war a xañ lu tax ñuy jeexi jaaxa ak a wax ci leneen je pense que la décence l'élégance voudrait que ñu décerner ko Abdoulaye Wade mais ci institution Sénégal yi rek laa ko teg dafa am le pouvoir exécutif le pouvoir législatif ak le pouvoir judiciaire Macky Sall moo jiite exécutif bu jiitee législatif itam Abdoulaye Wade ak ñoo nekk deuxième foofu et on parle de démocratie suñu constitution aussi loolu la wax defe naa ni ñu dem wute ko foofa moo gën a yenu maanaam moo gën a yellu waaye élection boo xam ni ki ko organiser nu ko neex la ko doxalee avant élection bi wax na ne 5 candidats la ñuy doon ñu dem le premier ministre di joxe ay résultats fii ci réew mi xañ ay nit seen participation à l'élection parce que indi nañu parrainage indi nañuy galgal ña jëloon deuxième ci législative 2017 gisoo leen deuxième ak troisième kenn nekku ca kon ana démocratie nit ñi bëggoon a vote jotuñu seeni kayit lu dëgg vraiment ñoom ñii nga tudd tey jii ñoo doon wax naan reconnaître ñu le président de la République élection yi jaarul ci yoon defe naa ne kon élection 2019 du référence ci démocratie sénégalaise ak li ma wax nag boole ko ci il faut ñu respecter institution yi l'Assemblée est la deuxième institution du Sénégal Abdoulaye Wade vient en deuxième position
respectons le choix des Sénégalais aussi voilà. Ah man de duma juriste, sama xam-xam màccul ci loolu waaye ci li ñu dégg ci juriste yi lire ko ci constitution bi nga xam ne moo féete kaw lépp moom la ñu bind ni nul mooy kenn personne ne peut faire 2 mandats consécutifs mooy ñaari mandat yu tegaloo kenn mënul def lu ko ëpp ñoo ko wax Macky ci 2e mandat kon ñaar yi tegaloo nañu kon fu ñu jëmee 3e xam nga yooyu ay jeu de mots la rek bu ñu bëggee mu leer nañu bind lu leer ñi nga xam ni ay tailleur lañ leen tudde wala ay apprenti tailleur ñooñu nañu bàyyi xel yàlla te xam ni seen ruse yi ñuy jaay jéem a jaay nii amul ruse ci doole rek lañ ko bëgg a teg mais 3e mandat Macky Sall dama jàpp ne waru ko xalaat ku am 1er am 2e ñu naan ay 3e non da nga war a taxaw te sant yàlla te mu naw nag aussi ñi mu bokkal parti bu dul moom kenn mënu faa falo là c'est aussi grave pour l'APR ah yërëm naa kon waa parti boobu je pense que fi mu nekk nii daal jot na sëkk discussion boobu débat boobu ñu féetale ko boor Macky Sall prononcé wu mais 23 juin moo jur lii am tey nit ñi ni rëccu nañu tey débat télévisé yëpp ñi bokkoon ci 23 juin bi lu ñuy wax mooy dañoo juum bu ñu yëgoon ñu ngi balu Abdoulaye Wade ak kon bu ñu defaat njuumte loolu ñun ñëpp nag Macky Sall mii àndoon na ca ba naan ku fi nar a def 3e mandat ñu fekk la palais délogé la moo ko waxoon kon na respecté Sénégalais yi ci loolu bu ñu sañoon bant du dam xeex du am werante sax du am na élégant taxaw wax ak Sénégalais yi ñi ko joxoon seen mandat ñoo ko moom buñ ko laajee na ko delloo je crois que c'est ça l'élégance politique aussi fi mu nekk nii daal xel mu lëndëm la ñu am parce que xamuñu sax datu élection leerul ñu ngi nii ci débat politique bi mais waxaguñ ci lu leer dafa war a leer ku ci nekk defar sa cumukaay defar sa taxawaay maintenant élection nag fii ci Sénégal defe naa ne benn parti mënatu koo gañe ñun suñu sañoon dem coalition ànd ak ñi nga xam ni jàpp nañ ni suñu ànd ak ñoom gañe jàpp nañ ni suñu ànd ak ñoom am xol bu sell liggéeyal askan wi parce que Abdoulaye Wade def na fi loo xam ni wëratul wàcc jëm suuf ci kaw rek donc bon suñu mbokk dëkkandoo aussi mbokk la donc waa réew mi je ne dis pas Idrissa Seck mais réew mi c'est un parti nous sommes un parti chacun a sa dignité donc nous sommes à égale dignité suñu toogee waxtaanu nawle àndu nawle mën nañoo def élection ensemble def coalition parce que comme réew mi Sénégal Cees ñu yitteel pour defal ko pour mu jëm ci kanam donc je pense que ku am yéene jooju mën ngaa ànd ak ki nga bokkal yéene ji donc war nañoo mën a ànd Idrissa Seck est un libéral le parti Rewmi est un parti libéral nous sommes des libéraux war nañoo mën a ànd liggéey Thiès Est surtout vraiment foofu moom gisuma fa benn problème maa ngi leen di tàllal loxo dès à présent pour ñu préparer élection locale yi ñu jëm àndu nawle autour d'une table ñu waxtaanu nawle kenn bañ a wane ni maay lii fii nit ñooy joxe te nit ñi ñu am confiance la ñuy joxe ku ci nekk wane nga sa man-man je pense que kon ñu ànd moo gën ci ñun ñëpp parce que nous avons en face de nous un ennemi non élégant bu ko fekkee jàmm kay yàlla may ñu wér ak tal Karim Wade mooy suñu candidat non dañu koy exiger mu ñëw parce que sénégalais la doomu Ablaye Wade la wane na li mu mane ci biir ci liggéey ba ñu naw ko ca non yéen a jàpp ni déggul olof parce que kenn waxagul ni Karim na nga def tontuwu la wala mu jàkkaarloo sénégalais yi waxul olof buñ ca àggee nga xam ni ku dégg olof la parce que ñun ñuy jekkoo moom xam nañ ni ku dégg olof la loolu moom nañ ko féetale boor
beneen bi aussi soxna si ñii dégg olof ñu dénk leen réew mi bu ñuy wax ak waa réew mi lu ñuy wax tubaab la ñuy wax naan langue officielle xeeb suñu bopp nawuñu suñu langue teg na la suñu culture bokk na ci li indi jafe-jafe yi nañu dindi complexe boobu nañu décomplexé suñu bopp assemblée nañ fay waxe olof conseil des ministres nañuy waxe noonu olof attekat yi nañuy waxe noonu olof ñu xam ni lii la ñu nàmp lii mooy suñu culture lii mooy véhiculer culture bi ñu respecté ko waaye ay diw tubaab la day làkk tubaab te tubaab yi yilif ñu lu ñu am jox leen lu bu ñu dikkee noot ñu yilif ñu ñun foofu la ñu war foofu la combat bi war a nekk fexe ba génn ci loxoy tubaab yi fexe ba moom suñu bopp fexe ba am véritable indépendance waaye nekk fi naan ay diw tubaab lay làkk ak yooyu là n'est pas la question. Ah incha allah te dañu koy xeex nag en 2021 on veut que Karim Wade soit là wër réew mi ak ñun waxtaan ak askan wi wan leen ni mooy doomu Ablaye Wade mi ngeen namoon mi ngeen bëggoon mu dellu si waat doomam ñëw na. Ah mu ngi fii mu ngi fii waaw waaw di sant yàlla ñuy ñaan yàlla mu gën a wér at yi gën a yokk ñu koy am ci suñu wet rek. Ah si dégg ngeen ko xanaa li Karim gisu leen ko ñaata kit la fi maye gouvernement du Sénégal ci ndigalul boppam ci la ko defee donc kon Ablaye Wade dégg ngeen ko beneen bi wax na ba mbënn ma xewee moo njëkk a artu ni waa partem dakkal naa lépp luy ndaje lépp luy xumb-xumb lépp luy manifestation nañ ñun ñëpp ku nekk confiner sa bopp respecter engagement yi nga xam ni moom la gouvernement bi jël par rapport à askan wi dem wuy ji Macky Sall ba pare xelal ko taxaw ci wetam di liggéey Ablaye Wade wax mbënn mi koy dégg ngeen li mu wax nañu audité lii ñu ni def nañ ko ci bu ñu ko audité ba pare defe naa ne suñuy député interpellé nañu le gouvernement à l'Assemblée nationale bu ñu fa demee dañ leen wax esquisse de solution parce que Ablaye Wade yor na yoo xam ne jeexagul wane wu ko sax pour le Sénégal un Sénégalais pur-teint donc je pense que Ablaye Wade est là ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ñu ngi liggéey aussi ci ndigalam ak tegtalam. Ah kàddu yu mujj yi daal mooy yàlla na yàlla def jàmm ci biir Sénégal yàlla na yàlla def jàmm ci biir Sénégal Sénégalais yi sonn nañu am na ñuy jafe-jafe métti na ci ñoom njàng mi doxul paj mi doxul dund gi amul te lépp gouvernance bu bon la lépp lu dem koom ñu war koo jariñoo vraiment étranger yaa ngi koy jël di yóbbu loolu yàlla na fi deñ yàlla na yàlla indi xéewal gu saawaan baawaan ci biir Sénégal di masaw ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm njaboot gi yàlla nañu barkeel sëy yi yàlla na ko yàlla dëgëral teg ñu ci yoonu siraatal mustaqiima ba indil ñu ay xéewal te ñu góorgóorlu nag jërë ngeen jëf